mbokk mi Ibrahima Ndiaye di wote Kaolack nee na dafa dégg hadis ba di wax naan kullu bidatin dalala. Léegi nag li muy laaj mooy ndax am na ci bidaa yi ay bidaa yoo xam ne du dalala, maanaam du réer. Alhamdulilah, kullu bidatin dalala day yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo ne bépp bidaa rek ak réer la. Ba muy wax nag mooy bidaa boo xam ne ci diini ji la nekk, moo tax ba mu koy gën a leeral ci beneen xadis ba dafa ne man ahdasa fi amrina haada maa laysa minhu fa huwa radd, ku sos ci sun diine ji li ci bokkul dañ la koy delloo. Kon diine ji mooy shariatul islam, li nekk ci alquran ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nii lii mooy jaamu yàlla yi nga xam ne moom la yàlla santaane, waaye suñ koy defit nii lañ koy defee. Kon lépp loo xam ne génn na loola, maanaam indi ak jaamu yàlla boo xam ne bokkul ca yàlla santaane, wala jaamu yàlla yi nii la ko yàlla santaane waaye yaa ngi koy defee noo xam ne bokkut ak nañ ko santaane woon, dolli ca lu ca bokkul, wala nga wàññi ca lu ca bokkoon, wala nga soppi melokaan wa, su boobaa loola lañu tudde bidaa. Bidaa mooy luñ sos ci diine ji te amul dalil. Lépp luñ sos ci diine ji te amul dalil, loola bidaa la, bokkul ci diine ji. Loola nag la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne dalaala la. Waaye ñeen ñi nga xam ne dañoo desee xam bunt boobu bu baax, dañoo ëppal jàpp ne rek ñii contre bidaa ak di ko weddi, fa ñuy waxe mooy lépp lu amul woon rek jamono yonente bi sallallahu alayhi wasalaam bidaa la, lépp lu amul woon bidaa la, fekk kenn waxut loola. Li amul woon lépp du bidaa, yére yi ñuy sol ak jumtuwaay yi ñuy war ak fa ñuy dëkk ak njëfandukaay yi ñuy jëfandikook, yooyu yépp ay bunt yu yaatu la yoo xam ne lu ca waay mën a sos mën koo yokk tam doon loo xam ne day gën a baaxal di gën a jëmee kanam rek, te sharia terewu ko, boobu bunt moom lu baax la. Kon loolu mooy indi qaida bi wax ne al aslu fi al ashyai al ibaha, lay cosaan ci mboolem njëfandukaay yi moo xam lu ñuy sol wala lu ñuy lekk wala lu ñuy naan wala lu ñuy jëfandikoo, yooyu yépp la cay cosaan mooy lu dagan la. Kon sañ lekkal lu la neex, naanal lu la neex, solal lu la neex, waral lu la neex, li feek sharia neewu la taxawal, boobu bokku ci. Bu la nee boobu bokku ci nag nga xam ne boobu moom kon dañ koy tere, waaye ya ca des ñoo dagan. Bu dee jaamu yàlla nag waxuñu la loolu, dañ laa wax ne taxawal fi nga taxaw, buñ ne laa defal bii nga def, buñ ne la wul defal booba rek nga xam ne boobu bokku ci. Loolu moo leen wutale. Moo tax wal aslu fi libadaati al xasru, al aslu fi libadaat al xasru wal mena, lay cosaan ci jaamu yàlla mooy dañ koo tere, lu dul luñ ne la defal yii. Munoo tëb-tëb rek sampal sa bopp, féetal ne damay jaamu yàlla, li feek kenn terewu ko déedéet, dañ ne la bul def li feek neewu ñu la defal. Yeneen ya ca des na nga xam du jaamu yàlla, dañ ne la defal lu la soob li feek neewuñ la taxawal. Loolu moo leen wutale ñoom ñaar. Wallahu taala. Jazakumullahu khairan cheikh Anna.